sakku dule mu jëm ci xayru nabi dekat ko say loxo ilahi nasi mo may ma xereñ ma way ci saase loxo ca kaw way wuy borom di sëñ bi bayu mintu atum 1914 sax la faatu sundo ba waaju sax ca njàngale ma bu des gannaaw du wax ni kenn xaar ma bu ñëpp mën di doon yonent Yàlla bu ñëpp mën shahid ci yoonu Yàlla cërub xutba tam leneen la roy ji koy ki may wayal bu baax sëriñ bi sant naa la sant Yàlla mi def ci kar kanam sa cër fa Yàlla di cër bu rëy ba tax nga mën di toog fii di woon a doon xërëm du dox ba ñëw fii xoolal ma kon di waar ba ñun ba saam ñun kalande maa ngi ñëw ba fii ci Gàmbi seen teewaa so teewul baaxu seen def leen ni doomi mbay ci biir dëkkam bu ñuy waxee ñeneen ña dégg wax ja bu ñuy waxee ñeneen ñi sof ja wax ja mun mel ni doom yu nampandoo ca seen yaay war pexe sëriñ bi moo kawe may jazaaka pour gi tax ñu ràññe Yàlla defe ci ñun ñu xam buur bi Yàlla mooy buur bi lay dundal ba bés mu ray la ba bés mu dekkalaat la taaj la laaj la sëñ bi nga dégg alxuraan ndigal ya mu sax ca moytu nag lu doon tereem ya dëkkaale nag mu tànn buur bi Yàlla ni Yàlla yaa di buur te man sa jaam sëriñ bu muste wax ni kenn man la jëfam yëpp moo di wan la Yàlla taxoon na sax mu jëm dina bu may yaa jëfam te bañ di sant taalibeem yaa oofa ba tey may wax di teggi sawtu ci xam ne mbaax lu aw tur lu aw turam jëfam te moo ko siiwal ba ñëpp naw ko mbaa ñu jël ko tuutal jaaraama Cheikh bu Kunta yaa ko siiwal sa tur wi ñëpp naw la yaa ak sa koofa jàppal ka Yàlla jox ni tamit nuy
ëllëg yomal xiyaam yàlla nañ ca jiitu jërëjëf Cheikh jërëjëf Cheikh jërëjëf Cheikh jërëjëf Cheikh jërëjëf Cheikh yow yaa ma doy tey ëllëg maam Cheikh Muhammad